waaw sama kër sama yaay bu ndogu jotee. waaw saa ñu jàpp jogoy seet. mais da ngay dégg sama yaay génn ubbi bunti néegam. yan laay wax jàpp leen ñànku. ma ne ko yaay may ñu jogoy seet la ñu seet ma ne ko sa bokkul ma leen. jàpp leen ñànku. ma ne waa ñànku ma saraw foo ne dama. acca takk jóg acca waaw ah waa xarit yéen li lan la mënoo leen a képp koor gi ba pare keppaat korité bi wax leen ak waa Sénégal waroo leen ak di jéggalu waa Sénégal di leen baal ak di leen baalu ak waaw di leen wax kontaan nañ bég nañ bu baax a baax a baax yàlla ñëppam jàmm. acca ñaa ngi farama rek booy looy def ni foo nekk ni looy def Cheikh bu ñu ko nuyu Serif Mbaye. yaali looy def ni direct fan foo nekk ni direct maa ngi gisoo nii maa ngi direct Instagram. ma xool gisoo amee ni muy doxee. yii sa waay léegi branché nga de waaw mooy yow nga baax rek nga branché waaye mais sa copain mi ngi fi de dafa gaanoon de. waaye da ngay lire bay di mbay mi waaw. sa copain waa ngi nii Sika Diop Saliou Ba Baxa. Ndayane waaw sa copain daa branché léegi fii nag ngeen comprendre ni Instagram yi nga xam ni gars yi créé sa copain léegi dafa du ñànku donc bii mooy bu ñànku bi ndax maa ngi nii di def direct nii waaw nekk sama kër di foog sama doom xam nga donc noonu la fa demee quoi léegi nag gars yi ñuy créé naan ay ñoom la ñànku du ñànku waaw bi moom nii ma xam nga ko créé naan moom la ñànku ayca moo ngi noonu la 15 Youssouf waaye xamoo de maa ngi vidéo ngay def bi yaakaar naa ñu ngi jël ko Youssouf mais foofu sax bu def bruit bi damay defar vidéo defal kii laa ko defal gis doo ne bu def Youssouf mooy de brancher ba ma déggaat loolu. waa xarit lan moo la metti bon yéen ñi créé compte Instagram naan ay yéen la ñaan ba leen seen daf lii ngeen nekk bala ngeen a jékki juróom laay dem ñaanu ko feet ut lañ set war seen poxotaan yi ba mu set. ay jokkoon les amis bonne nouvelle pour vous xarit lu xew daa am kii nii waaw damaa créé compte Instagram. léegi nii laa koy dara. ay jokkoon ñu wan leen ko moo nekk nii donc ñi doon wax nag naan beneen ñoom la bii mooy compte Niankou pour mu leer. Ndayane kii rafet la. kii lu muy wax loolu leen di xuloo yéen ñaar ñi am na indi naa Instagram muy génnee téléphone bi. laay bii direct dara daax ko Samsung mooy Instagram Samsung Samsung yi nga xam ne sëñ bi bàyyil rek judd liiral fii mi ngi dem maa ngi liir maa ngi wax ak yow xuluy bu bëri bi liiral kii la mbi Assane kaa xool kii mën na te man ngay woo Assane kaa xool lu mu wax xam nga lan demandé xam nga lan pour fête non daa bëgg a bokk ci vidéo bi kii la booy daa mel ni booy bi la de sunu booy bi la Omar la baxoli mii dama mel ni yow mii boo demee booy étoile ba la de xam naa la de direct Instagram dara nekk ni fi mu toll nii waaye problème xam na lan xoolal gis nga boo xamee léegi ma liir nag. non bu lii xaar rek Niankou jinjeer xam nga noonu waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di wax ni vidéo bi may def nag dafa concerné ñi nga xam ne ñoo nekk ci Instagram bi c'était juste pour ñu leeral Niankou benn page la am page Instagram benn la am muy Lia Alliance Niankou mu ngi nii dama bëgg mu leer ci ñëpp Lia Alliance Niankou la yeneen page yi ñuy créé ay Niankou l'officiel ay Niankou TV genre yu mel noonu yooyu du sama compte moom ma ko bu leen nangu ko leen nax tamit xam nga man waxuma ñi nga xam ne ñoom ñooy créer page yi bu leen neexee nañ créer ay junniy page on s'en fout man ñi may wax mooy ñi nga xam ne ñoom la Niankou intéressé ba tax ñu koy seet ci Instagram bi Lia Alliance Niankou la tout court buñ demaat di nañ abonné ci beneen chaîne désabonné
mu jeex quoi parce que y a des choses yoo xam ne man bëgguma nekk ci di ciy wax ay détails Instagram genre xam nga maa ngi nuyu ñëpp di leen wax nii merci beaucoup jërë ngeen jëf